muy def sama jabar yàgg na maa ngi moom benn waay ñëw bëgg ko détourné sama kaw loolu moo ma métti ma bëggoon ku ma si waay dimbale te yàlla dem naa sëriñ yu ne mais su ma def mooy loolu man daal sama jabar laa bëgg jotaat ma nekk sama wet démb topp naa leen ba géej ay 22 heures waaw bu ñu loolu yàgg naa leen topp saa yi ma ko waxee mu ne waa ji sekku bi dara sekk ma ne ko xaritu góor ak jigéen amul fenn dama bëgg ku ma si waay jàppale te yàlla tax sonn naa trop fu ma jëlaat sama jabar mu nekk sama loxo rek laa bëgg sama jabar mënatuma tëdd ak moom boo ko jegee mu ne ma bàyyi ma 1 an ngi nii ba ma ko jegee mu ne ma bàyyi 1 an ngi nii boo ko jegee sa dama bàyyi te loolu moo sant ba bu ma doon liggéey sax bu ma bëggee mooy woo foo nekk ba ma gëjee jël sama téléphone woo ma service bu ma gëjee jël sama téléphone te woo ma ma foo nekk mu doon bëggee sax ma ne ma foo nekk ma ne ko naa ngi nii loolu ba mu gëjee am wala ma wàcc ni bi ko mu rees problème te man damay nit koo xam ne man li si jàmm la dafay fréquente ba ma xam taxaw na carrément ne la ma bàyyi ma bàyyi waaj mais lu waral loolu bi nga koy takk da ngaa fekkoon mu nekk ak waa ji wala waa ji da koy defal loo ko defarul wala daf laa bëggul dañ laa forcé may la ko lu xew non kenn forcé moo ko may ma wax dëgg yàlla kenn forcé moo ko may ma moo génn ba yàlla def te moom ma takk ma am ñetti doom mais kenn forcé wu ko may ma kenn forcé wu ma ko wax dëgg yàlla kenn forcé wu ma ko lan nga jàpp ne moo tax mu topp waa ji man xaw ma nan la xaw ma ndax waaj di ko gis xaw ma na man indi affaire damay toog ko gis rek tëdd xool affaire di ko mais ñu demee ni man moo ma jaaxal ba léegi est-ce que waa ji nekkul xaritam rek koo xam ne dañuy waxtaan dañuy yàgg est-ce que du xaritam rek waaw mais xarit xam nga xam ne man li am naa ay xarit yu jigéen mais xarit dafay am heure yoo xam ne nanga ma sànnam man dugg la nëbbal am naa ay xarit ay am da jàmm am naa leen xarit góor ak jigéen am na yenn heure yoo xam ne naa nga ma sànnam waa ji day toog ba ay minuit di ko woo téléphone te du ma mën a wax parce que waa xale yi ñoo bokk léegi dañu jël nekk bi xam ne ma xam tëdd daal ma waxee mu ne ma ba bala boo gën ma ba waaj ba xam ne nag yaa quelque chose man bépp jigéen ba ma ne la bëgg naa damay wax moo ne sama jabar laa bëgg ku ma jàppale te yàlla. mais est-ce que jot nga dem wax ak ay waxtaan ak ay parents. non wax naa ay parents dem naa ay parents wax naa leen am na benn magam boo xam ne ñu naa ko xaalis sama diggante moom moo neex yéen naa ko tax xaalis mu tax ma ay bagages foofu diggante moo neex. léegi doo dem nga wax ak waa ji nga ne ko mu bàyyi sa jabar comme yow wax nga ak soxna si nag mu laa dégg. mais xam nga man kay xam nga man ay yoon yëpp dama ko bokk. salaamaaleykum dalee na jàmm sur confidence te ne dañoo ñëw pour ñu aborder benn situation bu doy waar bu benn waay tund waa ji soxnaam dafay am benn fréquentation te fréquentation boobu mu am neexu ko soxna si dafa am xarit bu góor googu noonu nag waa ji fexe na lépp pour dëgg diggante bi mais soxna si da ne ko ñoom ñaar seen diggante yem fa moo gën a gaaw mu bàyyi xaritam boobu te lu gën a bizarre ci mbir mi mooy soxnaam nangatul ñu seex benn yoon te laa fait 1 an ñoom ñaar seexuñu dara loolu doy na waar moom soxna si am na ñu toll si 2 doom te franchement waa ji ni ngeen ko déggee ngay gis ne waa ji moom bëgg na soxnaam te bëggul sa diggante yem fi xel yi dina dem si lu bari mais teewul waa ji muy continuer bëgg soxnaam di ko jàpp ba jamono ji nag day laaj solution parce que jaaxle na bëggul moo soxnaam seen diggante yem fi parce que cofeel bi mu am si moom la da koy bëgg ko ko xelal amaana sax da koy bëgg koo xamante ne mën na koo conseiller benn maamoon boo xamante ne mën na koo jàppale seen relation ñoom ñaar gën a ratax affaire bi daal doy na waar ñu ngi leen di bàyyi kenn jox ñu seen xalaat à travers les commentaires certes mbëggeel dafa fort trop waaye des fois xel raison dafa war a taxaw pour mettre un frein yenn affaires yi ñu leen di bàyyi nag kenn jox ñu seen xalaat sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar